Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen ci ay njariñ. Tey nag dañoo ñëw ci benn xob bu naan persil. Persil nag olof di ko wax roof muy gànc xob bu am njariñ boo xam ni nit ñi dañ koy jëfandikoo lu bare bi jàll waxoon nañ ci ataaya ay njëriñam ak niñ koy jëfandikoo tey kon ci persil bii la ñuy wax. Persil nag ñu koy wax roof lu am njëriñ la lool ci nit ki di ko jëfandikoo. Bokk na ci ay njëriñam nit ki nga xam ni dafay faral di am yaram bu tàng kooku dafa war di naan persil. naan googu man dina sentir ni moom ngelaw lu tàng moo ngi génn ci bakkan yi. day toog ba yàgg rek mu mel ni ngelaw lu tàng day génne ci bakkanam. ci loolu nag lay génnee tàngoor wi nekkoon ci biir yaramam ba foo ko fekk rek boo làmbee yaram bi day tàng jër. bokk na ci ay njëriñam ñi nga xam ne dañuy am ay problème mu nooy yi nga xam ni léeg-léeg seen nooy yi day mel ni lu fat te du ñu soj lu gën a bari foo leen fekk dañuy fuux yi ndax seen bakkan yi persil bokk na ci li koy dindi. bokk na ci ay njëriñam nit ki nga xam ni dafay naan persil du faral di am ay manki néew doole yooyu. da ngay gis nit koo xamee ni day gaaw a daanu wala nit koo xamee ni day toog ba yàgg rek mu mel ni dafa néew kàttan loolu daal loxo yi du àttan lu bari wala koo xam ni bu dee sangu sax day sonn nga xam ni loxo yi rek day metti kooku bu dee naan persil loolu dana dañ ci moom bu baax a baax. waaye ki nga xam ni góor la dafay néew doole ci wàllum sëyam maanaam buy sëy day gaaw a yëg boppam day gaaw a daanu kooku buy naan persil dina ko permettre mu jotaat kàttanam comme ni mu ko bëggee ko dina mën di sëy diir bu yàgg te du gaaw a daanu. léeg-léeg nga gis jigéen goo xamee ni day faral di am jafe-jafe sëy maanaam moom daal bu nekkee góor dina yëg bànneex ci bu nekkee li ñuy wax waaye bu demee ba commencé sëy day yëg métti kooku bu dee faral di naan persil métti yooyu dana faral soit métti bi dafa gaañu woon ci guddeem gu njëkk wala dafa amee xat wala daal ci yu mel ni ñoom bu dee faral di naan persil loolu dana ko permettre moom muy jur liquide boobu nga xam ni mooy tooy ci buntu kanam gi ndax sëy bi di mën a neex ci moom te dana ko bari lool daal dana ko bari lool waaw kon kooku dana tax muy yëg. jigéen gi nga xam ne dafa néew kàttan ci wàllum sëy nga xam ne rek bu sëyee tuuti day am jafe-jafe day sonn lool daal wala nga xam ne duut ci bëgg dara daal am na ñoo xam ne dañ naan man daal moom nekk ak góor raayante moom def yooyu daal neex na ma waaye sëy moom bëgguma ko daal da nga xam ne dañ ciy dugal ay tappale. loolu noonu booy faral di naan persil bi da koy dindi bu baax a baax. persil dina dimbali nit ki nga xam ni parfois day toog di am ay lu muy fàtte maanaam loo xam ne da koy fàtte ci xelam daal day teg dara du xamante fu mu ko teg loolu persil bu koy naan da koy dindi bu baax a baax maanaam moom la ñuy tuddee kon feebarum naag nga xam ne nit ki dafay gaaw a naag kon bu dee jëfandikoo persil bi loolu dana ko faj bu baax a baax. waaye persil bokk na ci liy dimbali estomac bi ndax estomac bi parfois day màggat te bu màggatee loolu muy mën a wal duutu mën a bari léegi persil bi da koy dimbali bu baax mu jëfandikoo mu koy gaaw a reesal li muy lekk. bokk na jëfandikoo nag niñ koy jëfandikoo moom nit ki persil doo ko boole ak kaani dëbb ko parce que boo ko boolee ak kaani da lay jox beneen douleur. léegi persil bi xob bi ci njëriñ mooy comme takk bi nii ni nga ko gisee nii nga jël ko soo ko jëlee nga raxas ko ba mu set nga def ko ci nga def après nga tàngal ndox mi ba mu tàng nga sotti ko ci kawam tëj ko ba mu yàbbi bu yàbbee da ngay gis ndox mi dafay wert waaw mën na jaune nag mën na jaune ndax lu gën a bari ndox mi day jaune waaye mën na bu ci yàbbee rek ba nga xam ne yàbbi na ci ngay utiliser ndox moomu di ko naan kaas suba kaas ngoon loolu boo koy def boo ko defee diiru weer di nga gis ak changement ci yii ma la wax ni mën na laa daaneel ak yu nuróog yooyu. kon ki nga xam ni bëgg naa jëriñoo persil moom day tàngal ndox mi du jël persil bi nag dugal ko ci ndox mi di ko tàngalaale persil bi da koy teg à bord mu jël ndox mi mu tàngal ko ci barab bi
bu yàbbee ba yàbbi ci rek ba mu gis ndox mi jaune na lool wala mu vert lool su boobaa mu jël ko di ko naan kaas suba kaas ngoon mën na ciy naan nag luy tolloog kaasu ataaya rek jër mu ciy naan lu baree bari bu ko defee kaasu ataaya suba kaasu ataaya ngoon loolu bokk na ci liy tax lim ci bëgg a jëriñoo mu jëriñoo ko ci kon mbokk yi yeneen i leeral ci yeneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala